bokki jullit yi gannaaw bu nu santee sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci waxtu di lu am solo loo xam ne suñu boroom joxe na ci misaal bokk na ci misaal yam ca joxe mu ne xool leen suuf si nga xam ne jërut téen waaye téen leen xool asamaan si nga xam ne bale koo kenn gis faawu nga téen ñoom ñaaru ñooñu am na mbindeef moom ca sàkk wala mbindeef yu mu ca sàkk muy guddi ak bëccëg ku dem sa moroom ñëw te kenn du ci yàqal sa moroom ñëwuk moroom nee na loolu ko amoon xel waroo ko bàyyi nii muy dem rek te xalaatoo ca dara ndax buy dem dana yóbbaale moom guddi waaye bëccëg it buy ñëw dana ëndaale diggante boobu nag fi la nit di dund diggante asamaan ak suuf ak diggante guddi ak bëccëg lu yaatu la waaye ku am xel ku nekk da nga ci xamee ne yàlla rek mooy yàlla yeneen yi nit ñi di wuutante bu kii ñëwee kee dem léeg-léeg kee tardé léeg-léeg kee sonn gaaw a dem waaye ñoom ñaar ñooñu moom ba leen sàkkee ba léegi noonu la ñuy def foo dem ci adduna bi nag jant di fenk di la fa fekk di so di la fa bàyyi foo demaat it foofu noonu lay mel bu ñu ko gënee jegeel si loolu moo tënk waxtu yooyu mooy ñëw ba ñuy lim ay at mu jàll ñu tudd meneen am at nag bu ñu ko waxee nit ne ko déwén la day defe ne déwén moom du ma sa agsi rawati nag ñu digg ko ca loo xam ne mënu ko ñàkk suñ ko ci diggee loo xam ne da koo yàkkamti day yàgg ci moom lool waaye nag suñ ko nee fekk at ngay dee day wëlbatiku day gaaw ci moom lool mu ne at dong at moomu nag ñuy dikkee mu yàgg ci moom ñu dikku kii mu gaaw ci moom ki koy xool naan fii ba déwén daa yàgg wute nag ki nga xam ne dañ ko ne feek déwén ngay faatu day mel ni ci moom xef ak xippi rek kon boog dunduk nit moom it munta weesu fii ak déwén bu déwén ñëwee mu ñaanal fekk ba déwén muy ñëw di dem di ñëw di dem ba ko dee di bett ñu xëy rek ñu ne romb na ma fii bii wala léegi lañ toogoon fii koo xam ne buy ñëw du tàggoo nag boroomam xel dëgg moo cay naan jàkk di ko xool xam ne guddi ak bëccëg yi dañ leen a war a sëf bañ fees dell mu yóbbaaleel lu ko ndax lu mu yàgg-yàgg nii ñu fi wuutoo ña fi ñëwoon noonu lañ ñu fi wuutoo ña ñu fi wuutu ñeneen wuutu leen fi kon bokk na ci li ci nit di xalaat ci at mu jeex ak at mu dëgmal lu mu ko fekkoon ci lu baax te mooy loo xam ne ba mu koy def ba nit ku ko fekke ba nit ku ko nettali ji mu fas yéene wéyal ko waaye lu mu koy defoon nag ci wéet te bëgg ko fekke bëgg ko nettali ji mu gaaw teggi tànkam ndax xam kañ la dee di dikk waaye ki am xel dëgg-dëgg moom day jëkkanteeg jamono ji mooy ñëw ba mat guddi wala bëccëg wala at du ca xeeb dara lu baax lu mu ca war a def waaye du ca yéem lenn lu mu ca def te waru ko caa def te tuubu ko guddeeg bëccëgam daal mooy fexe luy dolli la muy am ëllëg yàlla nañu ko yàlla jàppandalal waaye fa muy dox jëm nag dëgg mooy am ngërëmal suñu borom yàlla nañu ko yàlla defal mooy fi muy waxee ne inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu dalika liman xashiya rabba ki am xel dëgg tam mooy koo xam ne saa bu nelawee ba yeewu tàllal tànk mu tàlli mu tàllali yoxo mu tàlli mu xool gis la mu doon gis biig laata muy nelaw
la muy jëkk xalaat mooy am na ñoo xam ne nelaw nañ te yeewuwuñ bi ñi moom lu mu koy jañ woog yoxoy mbubbam mel ni ku fas yéene jëflante kenn wala mu woog tànku tubayam fas yéene mel ni ku bëgg a daw ki am xel dëgg noonu lay waaje saa bu yewoo ci jàmm fas yéene làmmiñam wi duutu ca wax lenn lu dul lam ca war a wax fu mu dégg lu baax mu wutali fa te loolu la muy mujjeeg nit ki fa mu koy jëmee mooy xol buy dund boo xam ne suñ ne yàlla nee na rek mu ne tërët ndax ragal ko ak it fu ñu nee fee lu baax a fa nekk mu wuti fa ndax rek yaakaar fa payuk sunu borom googu ëllëg moo tax suñu borom ne ñi nga xam ne dañoo bàyyi adduna ak li ci biir adduna jël ca waxtu fas yéene waxtu wu ci dem fees dell saa su nekk yàlla da leen di joxoñ aw yoon woo xam ne duñ gëlëm duñ réer walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la maa al muhsinin moo tax bu ñu xoolee at yi ni muy doxee gone goo ci gis mu ne laas akub sikkim tàmbalee ba jaaw dañuy xam ne at nam toll moom la doon toll waaye dañoo sëf at loo xam ne attanu ko moom ci boppam mu yanu loo xam ne attanu ko léeg-léeg sax nga ne ci fëgg-fëgg nit ne ko tëri jot na mu tiit rek tàmbalee wax la mu doon xalaat la mu doon gént ci biir nelaw yi ñoo ngi ci dégg biig rek koo xam ne da doon liggéeyloo nit sonal ko lool du ko may fu mu yekkuk nàkkam bis muy nelaw rek ñu ne ko pëkk ne ko gaa yaa ngi tëri rek mu tudd kooku naa ko def ma ndànk kooku ku ne xam na ne nelaw yam doon nelaw yàlla ko booleeg nit waaye su mënoon a ñàkk nelaw dana dagg nelaw yo dem ca loolee ko wàññi taxaw ba xañ ko jàmm loolu nag bokk yi suñu borom rek moo ko jaar moo tax sayidna abdullah ibn amr ibn al-Khattab radiyallahu anhuma daana wax ne mas naa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàpp ci mbaggam pëkk mu xool ko mu ne ko adduna yàlla moo fi indi nit ki moo ko fiy jële nit ki nag su bëggee noppalu ci adduna day jàppee adduna ni ab doxandéem bu dem ci dëkk du teg du teggi waaye daf koy jàpp it ku jaar ci ab dëkk rek yoon waa fa jaar mu jaar fa rek di dem ni ñu koy misaale mooy ku jaar ci ab dëkk boo xam ne lamp yi dana ràññ tabax yu gudd lool mu jaar fi guddi yi dem lamp yu leer yaag tabax yu gudd lu mu koy jariñ taxu koo jóg yoon waa fa jaar rek mu jaar fa di jàll moo tax jamono bii Sëñ Abdul Ahad doon tere li muy tere fi Tuubaa gannaaw bu ko yàlla tere ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dekkalaat ko fàttaliku nit ñi dafa am ko daa jaar ci biir Tuubaa di jàll ci beneen dëkk ñu teg ko loxo ne ko xanaa xamuñu lii dañ koy tere mu ne xam naa ko de ñu ne ko tax nga indi ko fi mu ne jëm si wu ma fi yoon wee fa jaar rek ma jaar fi loolu nag la Seydina Abdullah ibn Umar doon misaal ci àdduna dëkk bi taxu ko woon a jóg yoon waa fa jaar rek xamut mën naa bañ sax xam ne oto bi danaa fa taxaw bañ di ko téye waaye nag ki tax muy wax mooy ko wuuteeg kooku la mu doon def bañ di ko tere daana waxit ne saa bu teg ku san jotee ngoon daal ci misaal loo ca war a def bul ne naa bàyyi ba xëy ndax nit tëdd na ba tey yeewu waaye loo bu la yàlla mayee itam nga xëy yeewu tàllal tànk bu nekk mu tàlli loxo yi tàlli na mu war a tàllee bul ne naa bàyyi ba ngoon wala ba kër gi sedd ndax xamoo kër gu sedd wala ngoon fu mu lay fekk moo tax mu teg ca ne wér goo gis rek wéré di mi ngi koy yott dana ko jàpp dund goo gis dee dana ko yott mi ngi koy yott dana ko ne bis noos jàpp bokk yi di xalaat nag ak a xalam ci lu ñuy séentu ba mu jàll rawatina atum lëm fukki weer ak yaar mooy saa bu nit ki njariñ la meññeen ma bokk na ca mu régler boppam régler ay jëfam daaw ak ren lu mu fi def ci lu baax daaw ba ren lu mu fi taxawe ci farata yi suñu borom santaane ak yu mu ci taxawewut mu fas ko yéene tuub boole ko réccu sart yi tuub di àndal yépp waaye lu mu ci defoon ci rëcc mu fab tuub defe ko garabam
moo xam muy lu mu doxale lu doxoon diggam ak boroomam yàlla di ko tere mu def ko, wala lu mu tooñ mbokkum dëkkandoom wala mbokkum réew mi wala mbokkum jullitam rawatina ca. moo tax waroom xam-xam yi nee nañ ku régler fii boppam ci àdduna dana woyafal lool ak régleem ëllëg ci àllaaxira, ndax fu ci nekk bu fay teg tànkam dana ko xool. waaye ku ñàkkal fayda faalewut lam weesu lu ci nekk weesu na rek mi na yàlla ci leneen, bu ëllëgee ki si biir mën naa bokk ca ñay wax ne yaa xasrata ala ma farratu fi janbillahi wa in kuntu la min as-saxirin, yàlla ñu ci yàlla musal. su boobaa réccoo fay sës te réccu amu fa njariñ. moo tax kii nar a am xéwal dëgg tàmbalee tey jëm ëllëg mooy koo xam ne saa bu at jàllee mu réglé boppam, lam def xam na lam defut xam na, fas yéene nag li des ci at mii di ñëw lu ko fi fekk mu jeexal ko ci lu koy amal njariñ adduna fii tàmbalee fii jëm àllaaxira. waaye nag bokk yi ku sàggane waxtoom faaliwu ko, xadara bu tas mu dem ci beneen, kaf ak ree ak lekk ak naan kese bis bu gaa yi di peese dana peese ni ñoom, waaye nag lan lay peese réccu. yàlla nañ ci yàlla musal. noo ngi ndokkeel bokki jullit yépp ci at mii nga xam ne moom la ñu dugg, di ñaan suñu borom mu defal ñu ko atum jàmm ak atum naataange, te may ñu fan yu gudd yuñ ko mën a fekkee ci tal te romb ko ay ati at. di ndokkeel bu baax a baax itam imam boobu nga xam ne dañ ko génnee ci am réew delloo ko fa mu dëkkoon wàcce ko fii Sénégal, moom na sant yàlla te xam ne liggéeyam boobee am na jeexee. bokk yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam luñ ko génnee Makka jamono ba mu doonee Muhammad ibn Abdullah daal jàmm dong la séqoon ak ñëpp, moom sax naka jekk jàmm la ma sa séq ak ñëpp, waaye ñoom itam jàmm lañ séqoon ak moom. waaye kañ la tàmbalee am jafe-jafe ba ko yàlla ne qul ya ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian, demal ca digg pénc ma ne leen man kat yàlla ma yónni ci yéen. ñu ne li muy wax ku xam lu mu, ñu laajante ko xam nañ ko de dañ ko bëggut a xam, ca lañ ko tongal mbooleem ku xam ne ànd nga ak moom ba génne ko dëkk ba. fekk jëkk nañoo génne mbooloo moom àndaloon indi leen fii ci Afrique. kon bokk kuñ toñal ci am réew ndax day wax ci yàlla nee na yonent bi nee na bañ génne ko réew ma xajootuñ ko fa na sant yàlla, xam na lislaam jaaxale woon na bis te Afrique la jëm si woon. foofee mu jëm nag moom ku ñu fa jëlee da ngaa war a sant yàlla. réew moomee ku ñu fa jëlee da ngaa war a sant yàlla, ndax ñoom gënuñ ci seeni nawle, ëpple wuñ ca, ñoo ca yées, ndax dañoo bañ yàlla naka jekk. réew moom dañoo bañ yàlla. neex naa wax fii ci réew mi ñu dëkk ñaata lañ fi faagaagal seeni maam, xëccewuñ alal ñoom de, xëccewuñ ay suuf ak ñoom, waaye pas-pas bañ yor lañ bëggoon a tàggal ak ñoom ñu lànk, ñu faagaagal leen, jotewuñu ak ñoom dara ba fi mu toll nii mënuñoo wax luñ ko teg ñoom. kon ba kuñ fa jëlee indiwaat la Afrique santal yàlla te xam ne sa liggéey am na jeexeet. bokk yi ñooñu fi ma teg ne ñu yës ci seeni moroom, ku ànd ak ñoom sax da ngay ñee waaye kenn du la ñee. ku ànd ak ñoom da ngay ñeetaane donc waaye kenn du la ñee. xoolal suñu réew yi rek, xoolal ñi ñeneen àndal, ñu leen gën a def lu nekk, ñu leen gën a njaxlaf, ñu leen dàq liggéey, ñu leen gën a ñawam xel, ñu leen ëpp xam-xam. kon ku ànd ak ñoom da ngay ñeetaane waaye kenn du leen ñee. kon ku ñu fa jëlee ndax pas-pas santal yàlla te xam ne Afrique mi ngi lay gàttandu ak téeméeri loxo yi mu am, tey laaj fu am ay yoxo yu mu ko abal mu abal ko mu gàttandoo ko yàlla na ko yàlla may fan wu gudd te may ko wér. te xam ne moom autoram dugg na ci nettali bi ñuy nettali ci lislaam ba faw ka génn itam wax ne danañ ko génn réew mi ndax lii xajowuñ ko fii it dana dellu yàgg dem sawara ñu fàtte ko dëggaate ko lislaam ci dund. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. Ya